moy melokanu njitlu manu kep ku yalla baxé nga jité ay nit yi melokan lañuy naté sak manuté nanga mëna jubal lepp lu dëng ci pench mi waye su féké lepp lu dëng ci sibé ñibi ya ko soké yow manu nekk ci yow nanga mëna jubanti kep ku jeng waye ki jeng ba ñepp xam ko ngani duma ko laal ndax sama mbokk la sama jigéñale lolu manuté amu fi moy ki dolel ki manu melokan bi moy ki dolel kep ku new katan ngir mu meuna jot akam donc lo meuna am lo new lo katan nga joté ak ku bari lé nañu manduté nañu defal manduté ci sen digënté wayé duñ la jox deug xagn la sa deug parce que da nga amul wala jox ké deug parce que dafa am ngir lu mandu day melni sam kat bu am ñewanté ci ay gattam di len tanal ñam yi gën ci ñom ci ñam ya kon kep ko jité war ko ki yow ya ko gandul ay dundum tanna nek ñam yi gëna ki ko donc président bu mëna doon yow so wa rew ya len gadul la nga xamni ñom lay mom lañuy dundé na nga len koy gadul moy fexé bobu ñuy ñak di mëna indi ndariñ té am jël ndariñ bi def ko ci seen kaw waye waxu ñu la ngay distribuer nak ak dund waye yow fexé créer condition yo xamni nit ñi dañ ci mëna dimbali seen bop ci kaw liggéey di len saytu ba dara du len lor seen sécurité kon yow mi nga xamni yow lañu jox lolu ngay njit sa sécurité njabot ya ko wara gattu donc waru ñoo ray kenn ndax wet na fa mu nek waru ñoo yor ray kenn ndax yorna alalam waru yor kenn ndax taram waru ñoo yor kenn ndax sif nañ ko jël la nga xamni mom la gëna rafetlé njit lu mandu day melni bay ci ay domam kon bo jité ay nit rek fexel ni yaay seen bay na nga len bëgg na nga len yërem di len yir ci nga xamni bon bayam ñu bañu nek ay ndaw nit lu mandu day jangal ni nga xamni ñom la jaboté seen yang ci ñom ci mom la aju seen biñu nek ndaw ak ci seen mag fa ya len wara fagul lu ñu dundé ba bes bo fi baye ko nak duñu tumu ranké ci dara lolu sa waru gar la nit lu mandu day melni ndey ci domam nga xamni lu sen and metti lutax mu xarab ko kon nak ki ngay andal jité ko lu mo sen and metti fexel bo bu la xarab wala nga koy xarab ndax bu fekke ndey la bu dem nelawul wa ndey du nelaw du am feex day ñak jam bu febaré mu am jaxaré waye bes bu dom ji bege mo rek mu feex nit lu mandu day melni xol ci biir cieur yi sa yu cieur yi baxé rek fekk na xol ba mo bax waye sa yu cieur yi yakko fekk na xol ba yakuna nit lu mandu moy ci taxo digënté yalla ak ñi mu jaboté nañu ko bayyi xel nit lu mandu moy ci taxo yalla ak ñi mi jaboté kon lepp lu yalla na nga len ci xirtal lepp lu yalla na nga len ko moytu lo kon nak du waru gar nit ñi di def lu leen neex ci lo xamni di wara fété ci yalla ta do ci am nit lu man moy ki nga xamné taxo digënté yalla ak ñi mu jaboté mu di leen deglo kaddu yalla di leen wo mat ci yoonu mbax ngir yalla gëreem leen kon warna ci bëpp njit mu xamni ñi mu jité jabotu yalla lañu té bu ëllëgé yalla dina ko laaj nak nga leen yoré won bu ëllëgé yalla dina laaj képp ku yoron ay nit nak nga leen yoré won kon xëccoo bi yépp mom bayil sa xel ni bu ëllëgé yalla dina la laaj ñi nga leen xëccoo pour yor leen nak nga leen yoré won amul benn président bo xamni jité nga ay nit ba paré dem ëllëg té yalla dula laaj ñi nak nga leen yoré won kon nak la ci ñëpp bayil xel